asalaamaaleykum mbokk yi te day ñëw expliquer phénomène bii nga xam ne mooy waral yenn dëkk yi di nekk 6 mois bëccëg 6 mois guddi. loolu nag lu koy expliquer dafa am rapport ak saison yi. maanaam Sénégal soo ñëwee ñaari saison moo am, muy saison bi nga xam ne ci lay taw ak saison bi nga xam ne du taw, maanaam noor ak nawet. dëkk tubaab yi nag soo fa demee ñu am nañ 4 saisons. maanaam hiver muy jamonoy sedd day tàmbalee 21 décembre. am nañ printemps di tàmbalee mars. am nañ été bi nga xam ne juin bi lay tàmbali mooy seen jamonoy tàngaay. am nañ tamit lu ñu naan automne, su paree hiver ñëwaat noonu lay wëree. loolu lu koy waral mooy ne àdduna bi suy wër jant bi dafay xaw a wengalu tuuti, comme ni ngeen gisee jubal ko ci jàkkaarloog moom. léegi su temps bi di dem nag yéen gis ne dafay tourner, waaye soo leen seetloo dëkk yi féetee ci kaw yii nii nekkee ci wet gi nii, comme suñ dëkk yi ay Sénégal ak yooyu, ñoom ñu ngi dugg guddeeg bëccëg. waaye yii nii nekk ci kaw soo seetloo ñoom duñ mës a génn bëccëg bi, heure bu nekk rek ñuy jàkkaarloog jant bi di nekk ci bëccëg. loolu moo tax ñoom seen guddi du mës a ñëw, bëccëg rek lañuy nekk. ñii it nekk ci suuf, soo leen xoolee yi nekk ci suuf nii, ñoom it lu àdduna bi tourné ñoom it du ñëw ci bëccëg, ñoom it ci guddi rek lañuy nekk. loolu mooy expliquer lu tax ñi nekk 6 mois bëccëg 6 mois guddi. léegi suñu avancé affaire bi de 3 mois, gis ngeen su àdduna bi dawaatee ba nekk beneen position, ñu ñëw vers 21 septembre, maanaam équinoxe ñëw na. parce que daa am lu ñu naan solstice, am lu ñu naan équinoxe. dafa am solstice d'hiver, maanaam jamonoy sedd ci waa pôle nord. am solstice d'été, mooy bu ñu jugee léegi. solstice mooy su nga xamee ne bés yi maanaam bëccëg ak guddi tolloowuñ. bëccëg bi dafay ëpp guddi gi lool su dee jamonoy tàngaay la, guddi gi ëpp bëccëg gi lool su dee jamonoy sedd la. équinoxe nag comme ni ngeen gisee moo égalité, mooy jamono yi nga xam ne bëccëg ak guddi ñooy tolloo. suñ demee ci jamono yooyu tamit gis ngeen ba tey dina am ñi nga xam ne ñoom lu mu tourné ñi ngi nekk ci guddi, ñii it lu mu tourné ñi ngi nekk ci bëccëg. loolu mooy expliquer tamit ba tey lu tax ñi nekk 6 mois guddi 6 mois bëccëg. soo demee dëkk yu mel ni France wala yeneen dëkk tubaab yi ñoom amuñ 6 mois guddi 6 mois bëccëg, waaye bëccëg bi ak guddi gi seen différence dinay bëri lool. bëccëg bi mën naa def 16 heures, guddi gi def 8 heures. ñun Sénégal tamit phénomène boobu dina fi am, mais du feeñ bu baax parce que ñun dañoo jege équateur bi, maanaam différence boobu noonu liñ koy gis bëriwul. waaye soo leen seetloo dina am jamono yoo xam ne timis gi dafay gaaw a dugg, 18h30 rek timis jot. des fois timis dem ba 19h40 jëm kaw. ñun nag suñ bos feeñul bu baax parce que ñun dañoo jege équateur bi, maanaam dañoo jege digg àdduna bi, te foofu noonu phénomène bi feeñu fa bu baax. nooy gën a yéegee rek phénomène bi di gën a accentué wu, nooy gën a wàccee tamit muy gën a accentué wu. nu mu amee pôle nord maanaam xaaj bi jëm kaw, noonu la amee pôle sud xaaj bi jëm suuf. pôle nord suñ nekkee ci hiver maanaam jamonoy sedd, pôle sud ñoom dañuy nekk ci été, parce que àdduna bi dafay dëngal. su dëngee nii ñi nekk ci bëccëg, ñii di am 6 mois guddi, ñii di am 6 mois bëccëg. su dëngee jëm ne comme bii nii, comme ni ngeen ko gisee nii, suñ demee avancé de 3 mois ñi nekk ci solstice d'hiver, maanaam jamonoy sedd ci waa pôle nord mooy nekk jamonoy tàng ci waa pôle sud. comme ni ngeen gisee nii waa pôle sud ñoom dañuy jàkkaarloog jant bi. soo xoolee pôle sud heure bu nekk dafay nekk ci bëccëg. waa pôle nord nag soo ñëwee ñoom heure bu nekk ñi ci guddi, mooy tax hiver guddi di gudd bëccëg yi di gàtt. ñi nga xam ne mos nañoo tukki wala ñi nga xam ne nekk nañ Europe xam nañ loolu. xam nañ ne jamonoy hiver 16 heures su jotee rek timis jot, guddi gi tàmbali di dem ak di dem ba
5 heures du matin 6 heures du matin bëccëg gi gàtt lool waaye xam nañ ne tamit jamonoy été bëccëg gi dina gudd lool timis balaa muy jot daanaka 22 heures jot na loolu it ñu tukki mën nañ koo seede. beneen bu may ñëw expliquer tamit mooy zone climatique yi lu tax dëkk yi tàng lu tax dëkk yi sedd ba tey loolu lu koy expliquer fii soo leen seetloo naaj bi suy jam ci àdduna bi dafay jam direct ci dëkk yi nga xam ne dañoo nekk ci digg bi. dëkk yooyu nag bokk na ci dëkk yu mel ni suñu réew yi Afrique yi nii maanaam Afrique centrale bi li ci mel ni Sénégal ak yeneen pays yi nga xam ne ñi ngi ci équateur bi jàpp pays yi naar dëkk naar yi à côté yooyu noonu yëpp jant bi suy ñëw daanaka rayons yi dañuy ñëw de façon directe pas directe mais un peu incliné par rapport ak pays yi nga xam ne pays européens yi la ñoom su fay jant bi di ñëw dina xaw a dëng loolu mooy tax pays yi nekk ci digg bi ñoom dañoo tàng pays yi soo xawee wàcc tuuti wala nga xaw a yéeg tuuti foofu zone